أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokki jullit yi seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli ñu jàmm yàlla na yàlla dolli ñu jàmm. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu fas yéene dellu si ni ñu ko baaxoo rek di def ay waxtaan ci li jamono indi te mooy xew-xewi jamono. incha allah tey ñu bëgg a waxtaan ci yawma xasuura. baat bi ñuy wax yawma xasuura te mooy fukkeelu fan ci weeru muharram wala fi gën koo mine ñoom ci tamxarit. waxtaan wi nag moom ñu ngi koy tuddee yawmu xasuura. xasuura di maanaam bis boo xam ni bis bu màgg la ci islaam, bis bu màgg la ci jullit yi. ñu di ko màggal par at, bu at mi jeexee rek ñu di ko màggal, ñu di ko wax anniversaire ci tubaab. incha allahu atum jullit jamono bu ñu defee xasuura at mi dafay jeex, at mu jëkk mi dafay jeex meen at tàmbaliwaat. su ko defee nag diggante ñaari at yooyu nga xam ne bii dara doxul seen diggante lu may benn bis bi ci la lii di jeex lii di dugg si, muy xew-xew bu mag ñu di ko war a màggal nag. muy loo xam ne nag màggalam googu sunna la, maanaam dundal yawmu xasuura kooku sunna la. woor giñ ciy woor itam sunna la, du farata, waaye nag dafay nekk sunna su dëgër ba noppi di sunna su rafet ci islaam ak ci jullit yi. moo tax nag képp ku ko fonk maanaam da nga gis doleeku xéwal ci sa jëmm. kooku xam ne da nga fonk di ko màggal ci woor ci, di ci joxe ay ñam ay bernde sa kem kàttan, di ci def ay sarax, di ci jokk ak bokk, di ci def ay yiw. lu am solo la ci nit, ndax génn ci am at ak ni at toll dafa rëy. dëgmal meneen at war caa dugg si it ak at la ca xew lépp nga xam ne lu nekk ci biir at mi muy fukki weer ak ñaar. kooku war nga koo teertoo lu rëy rëy, war nga koo gàttandoo lu rëy rëy ci ay ñaan ak ay xéewal ak ay sarax, ndax am at lu ndaw. su ko defee nag képp ku koy doyadal xamul la muy doyadal. moo tax ma ni nañ koy bàyyi xel. bari na sax ñoo xam ni ci bindkat yi seen ñàkk dégg tax na ñoom ñuy wax ni maanaam yawma xasuura kenn waru koo màggal di ci am ay mbégte, ndax ci lañu reyoon Seydina Xuseynu radiallahu taala anhu. Seydina Xuseynu ci la ñu ko reyoon ca Karbala ci wax yi gën a siiw. ñi bind loolu yëpp nag seenu ñàkk dégg la. ba demee ci Ihyaa Ulumuddin bu imaamu Xasaali dafay wax ni maanaam bis boobu rek la ñu war a màggal, ndax rey gañ ci rey Xuseynu kooku rey ga bi ci jëkk shahid la. shahid mooy koo xam ne bii dañ ko rey mu xam ne moom bu dee incha allah day dem àjjana. beneen ba ci des mooy ni ñu reyee ay kilifaam lu demee nekke ahlu bayti, ñu bari ci ñoom dañ leen a rey. ak ñi leen féete kaw muy ay yonent yu bare dañ leen a rey ci tooñ. yooyu yëpp ñu reyeen ci tooñ. kon moom bu ñu ko reyee ci anam gu demee nii, koo kay ndam la ci moom, ndax kooko fekki na ñi nga xam ne ñoom la war a fekki, jaar na ci jaaruwaayu ahlu bayti ak yonent yi ak ñooñu xam ne ñoom ay daraja ci ñoom la yem. comme nag moom am na ndam lu toll ne ñu rey ko ni ñu reyee ay moroomam, loolu ndam la ci moom. loolu ndam la ci moom. màggal ko itam nag du jàggee ni dañ ko waroon di naqarlu, déedéet waruñu ko naqarlu, ndax maanaam wolof yi dañoo wax ni képp ku ay moroomam jar bëy, moom su jarul bëy it njëgu bëy la.
képp ku ay ñu moroomam jar bëy moom si jarul bëy it ndegu bëy la. léegi nag moom comme yonent yi ko féete kaw ak ahlu baytu ñu bare bare dañ leen a rey ci ak tooñ bu ñu ko reyee ci ak tooñ loolu ndam la waaye loolu daanaka jërul naqarlu nañ ko bàyyi xel ni yoon wi jaar na ci buntam. su ko defee nag màggal googu na ñu koy màggal moom yow ma xaasora muy bisu tamxarit ñu koy def par at tudd ko anniversaire saboté ko it ñàkk jéggi jamono la ndax ñun suñ jëm bopp rek suñuy juddoog suñuy juddi doom yeeg bis yi ñu amee bànneex ak parce que bis yi ñu amee ndam yëpp dañuy jàpp di ko màggal at ba at tudde ko anniversaire di ci sonn lool nag di dem ba di ci woo sax ay nit def ci ay dajo yu mag di ci financé xaalis bu bare maanaam di ci def xaalis bu bare ak alal ju bare ak ay déplacement nit ñi jóge barab ak barab waaw te loolu ci suñu anniversaire bopp yi lañ koy def ak suñu anniversaire doom yi ci ay xéewal yu ñu am ak ay ndam yu ñu am waaw lu toll ne loolu kay ñu di ko defal suñu bopp rawatina nag lu toll ne maanaam at mu jeex ak ni at toll nga xam ne suñu lépp ci at la nekk at mu jeex nga war a dugg am at kay kooku kay bu ñuy def anniversaire loolu moo gën a jaadu moo tax ñu koy saboote yëpp ñàkk a dégg diine la rek moo tax loo jàng te déggoo diine dégloo itam jamono dafay dem bàyyi la lu bari ci nit ñi nag dañuy jàng ba noppi jamono bàyyi leen du ñu déglu jamono lu mat a bàyyi xel kon nag alhamdulilahi moom yiñ ci bëgg dafa bare mooy yow ma xasora te mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit lu am solo la dafa am yoo xam ne yàlla dafa ko jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te jagleelu ko xeer yi ko jiitu woon la ko waral mooy xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam seeni fan dafa gàtt dañoo gàtt ak dund ku ci dund téeméeri at dañ koy dañuy naw naan kii dund na téeméeri at te téeméeri at ci at yu jëkk ya ak xeet wu jëkk wa du woon dara ci ñoom dañ daan dund ay ñaar téeméeri at ñetti téeméeri at ñun nag téeméeri at ku ko dund rek dañ koy yéem naan am na téeméeri at ku mel noonu nag te bari ay tooñ wàllu gu nekk mu di ko tooñe ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak ay moroomam te bëgg a dugg àjjana bu ko yàlla dimbalewul du baax moo tax xeetu Seydina Muhammad daanaka léppam promotion la promotion mooy ay buuñaa lépp lu xeet yu jëkk yi daan def di ca am benn tuyaaba xeetu Seydina Muhammad bu ñu ko defee dañ ci am téeméeri tuyaaba wala junniy tuyaaba wala lu ko ëpp kooku nag xeetu Seydina Muhammad la ko yàlla jagleel mu indil leen nag ay mbir yoo xam ne bii lépp ay promotion la mooy ay buuñaa bokk na ci nag yow xaasora bi mooy tam xarit buuñaa yi nga xam ne yàlla dafa na leen ko nga xam ne xéewal yu rëy rëy lañ ci mën a am tuyaabu yu rëy yoo xam ne dafa jëw yow moom xiyaam di leen mën a ramu di leen dugal àjjana yooyu yëpp yàlla dafa ko defal xeetu Seydina Muhammad muy bitu bésu xaasora boobu ak lu demee ne yow ma xarafa xeetu yu jëkk yi amuñu ko woon ay nisfu suxbaan ak ayaamul bii di ak mbooleem nag yu dul yooyu ki yoo xam ne bii boo ci defee benn da ngay am junniy tuyaaba million ngi tuyaaba yu dul jeex ci menn mbir nga def ko te xeetu yu jëkk ñi amuñu ko woon sabab bi mooy li ma wax rek maanaam ñun muy xeetu Seydina Muhammad suñuy fan dafa gàtt suñuy tooñ bare te yàlla xam na loolu nit ñi moo leen bëggee may àjjana ci anam gi itam faw ma dimbali leen mooy ma defal leen seen xeeti jàmm yàlla yëpp nekk promotion wala butikuwaat indil leen xeeti jaamu yoo xam ne xeet yu jëkk yi amuñu ko woon ndax bisu tam xar boobu ku ci woor rek maanaam ba koor ga jeex maanaam ba bis ba jeex bis bi kese benn bis muy fukkeelu fan ba bindkat yi dañoo wax ne yàlla dana ko jéggal bàkkaaru juróom-benn fukki at am ñu wax sax lu ëpp loolu koo ci xam ne dafa cee jàng suratul ixlaas junniy yoon suratul ixlaas mooy xul wallaahu ahadun ba maanaam saar wa jeex nga jàng ko junniy yoon benn bu nekk ànd ak bisimillahi rahmaani rahim yi moo xam nag da nga koo jàng ci biir guddi gi maanaam comme lu ñuy wax reeru tamxarit bu ñu ko reeree ba noppi nga commencé jàng ko wala boog bu bët setee maanaam ba jant yi so foo ko fi mën a nga jàng ko junniy yoon dafay far ay bàkkaar dafay nekk fedaaw ci ki ko def fedaaw mooy dafa koy dafa lay jot ci maanaam gàllankoor yi nga xam ne mooy ne ci at moomu jafe-jafe yeeg feebar yeeg yooyu yëpp yàlla dafa la ciy dimbale
kon nag koo xam ni bii mën ngaa jàng suuratul ixlaas boobu junni yoon nga jàng ko lu am solo la su ko defee nag maanaam nit di bàyyi xel boppam ci bu amee xéwal yoo xam ne bii bañ na mu raw ko maanaam bokk na ci li nga xam ne yàlla teral na ko xeeti Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam seenug nite goo xam ne bii yeneen xeet yu jëkk ya amuñu ko woon ku dem ba yàlla xéwal lu mel noonu nag ci ak nite boo sàgganee ba loolu rawal rek ci ñàkk nite la bokk su ko defee nag koor googu nga gis ñi ciy def sabab bi mooy banoo Israël ñoom dañ ko daan woor biñ nekkee ci jaahiliya jamanu banoo Israël dañ ko daan woor bi ñu koy woor nag di ko woor ba yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jaahiliya ba tey waat Xuraysh ñoom itam di ko woor di ànd ak yonent bi Xuraysh di ko woor di ànd ak yonent bi yonent bi ñëwee Medina nag yàlla dogal fekk farataal nañ ci moom ñu farataal ci moom nag Ramadan ci Medina Madinatul Munawwar ndax Madinatul Munawwar foofu la ñu farataale Ramadan bi ñu farataalee Ramadan nag ñu def nag kooru Ramadan mu nekk farata yàlla yonent bi jàpp kooru Ramadan mu nekk farata ci ndigalu yàlla bu ko defee nag xasura bi yonent bi nag ni ku ko mën a woor baax na ku mun la woor itam mun na woor Ramadan moom farata la léegi nag teegu nit ñoom continuer ñoom di wooraale xasura ndax yonent bi da ko daan woor di ànd ak ñoom digle it ñu koy woor bu mu diglee ñu koy woor itam nag mu xam ne ni ñàkk gaa woor moom yonent bi amul bàkkaar waaye woor ga nag moom bari na tuyaaba lool ñu continuer nag maanaam di woor maanaam ñu continuer nag di woor Ramadan mu nekk farata xasora moom nekk maanaam sunna su dëgër soo xam ni maanaam yiñ ci wax rek doy na sëkk su ko defee nag loolu ñuy bàyyi xel nag suñu bopp ci diggante boobu aywa yiñ ci aada woo def itam ci yow mu xasora di togg ay ñam moo xam dañoo tànn ñam wu ñuy wax cere loolu itam dañoo dellu ci cosaan la rek waaye ñam woo ci mën a berndeele nit rek moo xam guddi na moo xam bëccëg ñam woo ci mën a berndeele nit rek tamit ñam wu neex woo xam ne bii daawul ko faral di lekk nga def ko ñam wu bare berndeele ko sa njaboot ñu lekk ca ñam woowu baax na mboolem xeeti ñam yi ñu xewal waaye boo gisee nag ñu tànn cere cosaan la moom cosaanam ak cosaanu tabaski dañoo xaw a niroo ba tax nag ci wàllu aada cosaan la far leen yóbbaale bu njëkk bi nga xam ne bi nit ñi ñu ko daan màggal moom tamxarit booba xeeti ñam yu neex yi barewul yombul booba ñam yu gën a neex ci jamono mooy cere ju ànd ak ndawal te fekk nag cere jooju ànd ak ndawal moom moo gën a neex ba noppi moo gën a baax ci yaram bu dee cere kese laa wax nag cere joo xam ne bi cere kese la ànd ak ndawal kooku garab la ci nit waxuma nag cere yi ñu xewal nga xam ne lu ne lañ cey def cere joo xam ne lu ne lañ cey def kooku lu ca dal borom rek moo ko teg boppam waaye cere ak ndawal kooku moom maanaam garab la waaye mooy cosaan nag ci reeru tamxarit nekk gu mu nekk cosaan nag tax na ba jamono yombee ba ñam yu baree bare ñëwit léegi ñu far yem ca cere rek wane ni moom reeru tamxarit cere lay doon waaye déedéet lépp loo mën a toggale rek boo ko toggee baax na waaye gis nga aada dafa foor loolu moo dal tabaski nag tabaski itam comme cosaan tabaski am xar la woon ndax ki ñu doon bëgg a rendi ba maanaam ñu naan muy suñu maam Ismaayil moom mi ñu doon bëgg a rendi te ñu jote ko am xar mu jóge àjjana moo tax nag tabaski ñu bare ñu jàngul dañuy defe ni moom xar rek moo ko man waxuma sax xar rek waaye ñoom xar mu góor la ñuy wax xar mu góor ndax kooku am kuy lañ ko jote woon am kuy mu mag mu jóge àjjana waaye léegi gis nga ko teewul gëléem mën na tabaski xar bëy mën na tabaski nag mën na tabaski waaye heure bu tabaski jege see da ngay dégg naan rek ndax am nga xar waaw siñ bi ndax jënd nga xar loolu rek ngay dégg te dañoo waroon di wax ne ndax jënd nga tabaski ndax yi man tabaski bari na waaye ñun dañ koy tënk ci xar te loolu yëpp ñàkk a dégg diine la waaye nag cosaan laa ko waral waaw maanaam cosaan la
moo waral maanaam ñu naan ndax jënd nga xar waaye dañoo waroon di wax ndax jënd nga tabaski loolu moo gën a wér. su ko defee nag aada yooyu moom mook jamono ñoo ànd. su ko defee maanaam noonu nga gis tey ñuy balonte àq di balonte àq bal ma àq comme weeru promotion la di bisu promotion maanaam di bisu buñaa nit ku ci jéggalu yàlla da koy jéggal ku jéggalu moroomam it yàlla dafa koy jéggal waaye jéggal ga ne dafay nekk mu wér jéggal ga dafay nekk mu wér dafay fekk mu wér ci yow waaye at boo jéggaloo rek jéggal ga day wér ku la jéggal itam bu la jéggalee jéggal ga day wér lu am solo lay doon nag bu ko defee ñuy balonte àq noonu gis ñuy di balonte àq loolu du caaxaan lu am solo la ndax ñun suñu diggante yëpp ay àq ñu tënk ay àq ñu tënk su ko defee nag maanaam sabab bi tax ñu tudde ko maanaam yow ma xasoora dafa am fukki mbir yoo xam ne am na ci maanaam fukki yonent yoo xam ne ak yonent bu ci nekk yàlla jox na ko ci teraanga joo xam ne bii moo gën a rëy ci teraangay àddinaam fukki yonent yooyu nag ba tax na ñu koy wax nag yow ma xasoora maanaam bisu fukkeelu xéewal yi amoon ci bis boobu ci ay yonent ñu ni dee am ñu ni déedéet li tax ñu tuddee ko yow ma xasoora te bay moo gën a yenu maanaa mooy maanaam bis la boo xam ne mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit xasoora mooy tekk fukkeel loolu moo tax maanaam ñu tuddee ko xasoora mooy fukkeelu fan ci weeru muharram yooyu yëpp nag yenu na maanaa waaye la ca am solo rek mooy tuyaaba jànqani moo cay meññee moo cay jóge su ko defee nag fi ñuy jeexale mooy bis boobu bisu tamxarit bisu tamxarit waxuma bu weeru tamxarit feeñee déedéet bis bi nga xamee ne bii mooy bisu tamxarit bi ñu ne reer nañu reeru tamxarit bi bët set bu boobaa at mu njëkk mi jeex na ñu dugg ci meneen at mu bees at moomu ci wàllu kaaraange aar sa bopp ak aar sa njaboot ci jaarale ko ci alquran képp koo ci xam ni dafa bind njëlbeenu suratu baqara nga bind ko ba àgg ci muflixoona njëlbeenu suratu baqara boo tàmbalee ci alif laam miim saalikal kitaab ba àgg ci muflixoona ci ngay yem muflixoona jërëjëf kese nag araf woo ngay yaatal waaye da nga koy bind nag da ngay bind da ngay di bind alif laam miim ba àgg foofu itam muflixoona gi googu dong nag moom araf ya ngay yaatal maanaam faaga da nga koy yaatal waaw nga yaatal ko noo ko yaatal rek baax na bu ko defee nga dugal sa tur ci biir faaga ak ci biir waaw ga da ngay féetale sa tur kaw bind sa tur yi njaboot nekk sa ndey ak sa baay su fekkee ñu ngi dund say doom say soxna ñi nga xam daal bëgg nga maanaam yàlla defal leen kaaraange nga bind leen ci biir ñaari xaraf yooyu nga féetale sa kaw sa tur kaw tur yi ci des nga def ko ci suuf moo tax waaw ga da nga koy yaatal faaga nga yaatal ko tur yi nga dugal ci biir ñaari xaraf yooyu boo ko ci dugalee bu nekkee da nga koy tëj da ngay tëj maanaam xaraf yi ndax bala ngaa dugal tur yi da ngay boo defaree xaraf yi ba pare doo ko ub doo ko tëj da ngay dugal tur yi ba noppi doo koo tëj su ko defee nag téere boobu da nga koy denc kenn du ko def saafara da nga koy lem nga denc ko foo wóoru bañ foo xam ndox du ko laal nga kole ko ñaare tur yi nekk ci biir yàlla dafa leen di aar ci bépp gàllankoor ak bépp musiba ci at mi yëpp te nag jar na lu ko ëpp ndax kaaraange jar na lu ko ëpp ndax jamono ji nit ñi ni ñuy raj-rajloo kenn talatul boppam te it beneen bi ci des nit ñi seen bopp ni ñuy jëlgatee seenu jubadi foo ko natt weesu na ko jamono bu nekk ñu ngay seet ku ñu rey ci tooñ wala ñu jël alalam wala ñu yàqal ko dugg ci oto yi raj dajeeg machine yu dul jeex ay sareet yooyu yëpp dara garanti wu ci su boobaa nag da ngay def ci ngay jaar ci alquran ñaan yàlla aar la ci yoo xam ne bii loo yëg la ak loo yëgul mu aar ci gàllankoor yi waaye loolu nag ma ngi daanañu ko jëfandikoo nii ma wax ci sóoratu baqara nga bind ko ba ak si muuf la xoona jooju nga yaatal waaw gi yaatal faagi dugal ci sa tur ak sa turu njaboot denc ko foo xam ne bii maanaam dana du ko fa jëlee ku ko mën nag soo neexee at mu jot sax mën nga koo def di denc rek téere yi lu mu bari rek baax na ndaxte kaaraange jar na lu ëpp loolu kon nag alhamdulilahi rabbil alamina yii dañ ko doon barkeeloo rek ci tamxarit ñu tudde ko nag yow mu xasoora seen mbokk imam Abdou Mbaye
fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees mu leen doon defal waxtaan wi rëcc yi ci am nag ci wax jeeg waxin week yëpp ak ki ni ñuy joxe maanaam masala yi kooku suñu mataja rek ngeen jégal ñu ko yàlla dafa ñu dégg ak topp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu